waaw xam nga liñ doon waxtane dem ci affaire yi jigen ci nango muñam ci wara muñam ngir yalla may ko dom ju bax parce que sey ak bokku da ko def ak bokku sey sey mbirum bopam la mbirum sakere la mo xamni mi yalla ci jëmi bopam moko wacc ci dom adamay ne war nañu jëlante war nañu sey buñu déssé nek ku gor ki amna luko war mom mi denc ku jigen ki ñuy denc amna luko war la len war nak ñom ñaar moy waxtu wo xamanteni wi ñi ngi mur jigen ngoro nañ ko dox nañ ci lañ ci wara dox bañ ne tay lay waru tek sey amna ay pratique yi def yo nga xamanteni bi pratique yoyé du galac duy muslay du dara amna message bu ñuy véhiculer ya waxuñu ko tojuñu yax ba nit ñi mën ko dégg dañ ko juñj jigen bu daan sey bu timis joté dekk ndo yi dañuy ñew jigen ñene ci wañ way togg li ñuy wax réré yabal yi borom jabar gi mo koy joxé yabal ay togg kat ñiko daan ndégu ñoy jël ci jabar gi waxtu wo xamanteni ni nak demam jotna ñu lal ak ndeustun ci ëtt bi mur ko am ndjor bolé ko rakam bolé ko bajjanam kenn ku ne tok fenko ak mom mu tok djuglu penku talal ay tankam ñu mur ko bam daj mur goge nu koy mur na mur xar kanam ba taxu ndax xar kanam bobé nga gisone ba xar kanam ba neex la nga nim sa ci mom muy sa soxna nga def ci ak tian ñu may la ko ba di la ko jox kon lañuy mur du xar kanam bi du jëmmi ci ne jikko jim lambo lañuy mur bëgg ku ko ko sutural ndax new nañ doole te bari ay pexe ñoom jigen loolu la leen yalla defal ñu denkaane nak so demé na nga top sa jëkkeer na nga and ak sa jëkkeer na nga bëgg sa jëkkeer bëgg sa bokk jëkkeer so demé na nga gor gor te melni sa nday ji nekkun ci kër gi na nga ma ci nangam ay junju ba dess na ñang koy eggalé ci biir kër gi gëm ciëm bu ñu ande ak mom jamono yoyo auto xew dañ dan dox bañu togg ko ci fas bu ñu ba ci buntu kër gi nak mu wacc jëkër ji ci jëmi bopam ma ngi te neeg di seyti di wara wacc and ak ay moromam ñoñe lañuy tuddé souk ñakoy souk la mu ceppelu ci ëtt bi ñu ne ko ci neeg de nga jëm ci neeg jëkër nga neeg mu and ak bajjanam bajjan bi leung ak doomi baay ñu waxu jëm ci neeg bu ñu dikké ba tek seen tank ci dexup neeg bi dex moy le seuil de la porte buñ ci tégué tankam jëkkeer ji da fay dal di genn juk taxaw genn and ak morom yi ko doon soklé tuñam lo ak mom ci buntu bi genn mom ci biti ndaw ci dugg and ak bajjanam ak doomi baay ci buñu dikké ci neeg bi neeg ba dara du ca nekk ak basanga cey ne dikke bajjan ji mokoy deccu basan gi ñu deccu ñu ko nañ neeg baangi ni dara neew fi ak basan gi yaay tok nak te muñ so muñe lal dana la fi fek armoire dana la fi fek coiffeuse dana la fi fek poste téléviseur dana la fi fek lu jigen di jëfëndiko lu ne dana la fekk waye ci kaw nak nga muñ nekku fi ndax lo fi nekut do la fi fekk lolu moy première action goor gi genn nak mo ki moroma genn bobu mu genn gennut pour jabar ci wet dedet dañ ko jundi doxagn ko ne ko eh ki yeng ci neeg bi di la xaar yaay wuti nak loko dox la ko fi taxa tok yaay koy wuti
gennal wuti loko jox moy genn bobu muy genn diko ñaanit mu baña tass yaakar ndax tass yaakar sa jabar moy sa jabar ne la dépense lay jël ci nga bitir ñi say poste ne ko dara neewi tass nga yaakar danañ ko togal ab laax ñom ñaari way dencante yi laax ba timis lañ koy togg su jikee ba top jëkërëm tok jakarlok mom delu ci wat ci neeg du tok jakarlok mom day tibb ci laax bi mom jëkër bi duggal ci gemiñum yabbi ndaw ci talal loxo mu tek ko ci tintul ñu xex laax bob tib bobé saxar mi won loolu ay wax la lu ñu leen boole ñom ñaar ana loolu moy lan tay gi de yalla boolal leen yeen nga and ci man waye man go gis télé ci jox kenn ci yeen ma yalla man nako natto tele waye rek kenn ci yeen bes bu deme ba tele bu ko morom ma xeexu bu ngeen fateliku bis bi ki jël aw ñam def ci gemi ñam yabbi ñam ba jox ko ki ki def ci gemi ñam sakkar mi ñam wo wé won ko xeexlonte wun te yoyé jamono kon bu tele dikke bu kenn xeexlu morom ñu ne ñëk jigen bi kay ramé ko bu ñu lay ramé dugub lañuy tek bu gisuna nga talal say loxo yow jabar seyti bi so talal len say jox say loxo ndek jigen li ci jëmi bopam moy tib ci pep nga def ni say yox mu sorti ci pep mi bop pep mi tour mu sorti ne mu tibat sorti ci say yox bop pep mi tour nga sorti ne mu tibat def ci say yox bop pep mi tour lolu ab jundul ay wax la yuy wax seyti bi doori ñu ñew nga ci kër gi fekk nga fi gor ndey jëkkeer fekk fi bayyi jëkkeer fekk fi ñëkk jigeen fekk fi jar batu jëkkeer fekk fi suur ko yaay mi daan tok tay wacc na ndax amna ko ko wacc kiko wacc moy yow seyti bi yaa yor tok gi legi yaa yor dundub kër gi lutax ñu tour kat ni kat nat ñu ko nat ba jomb ba tour lutax ñu tour ko dañ na ko bul konomi bul denc nañam yu bari gorosu bu gor ak bu jigen ndek jigen lek bu sou jarbatu jeuker lek bu sou sour ga lek bu sou keur gi neex bu nan wala ay wax la won yo xamni message bu ngi don véhiculer le diko jallale te waxuñu ko dañ ko jundi manam kal ko tiax ko yow nak yaay am sansu tekki ko nga dem be yalla may la nga won aw lo yow jigen ci dem ba dom jub parce que jigen waxtu wuñ ko takke ak sey porter nañ ko plainte su deme ba am dom dom ji judd condamné nañ ko mi ngi am détention préventive téguñu suñu démé nak ba dom ji tollu ci wara fajj dom jojé nak moy layel ndey moy don avocat ndey mo koy layel layel ko ñu akité ko génné ko mbañ condamné ko condamnation bobé moy nga judd wara tollu ci fajj mëno fajj ndax sa ndey liggéeyu ko ci kër gi sa ndey muñu ko ci kër gi condamné nañ ya condamné sa ndey avocat bu bon nga ya condamné sa ndey so tekké nak di ko bax ku ñëpp yéy na ku yé aduna kuy fajj di dagg bu mi gàcce yi melni Massamba Guèye sama doom ji nga xam ne ndeyam la ru gisé dafa liggéeyoon ci kër ngañ gi bayam mom tekki mom jabotu lu ru gëpp andon ko ak nawlem dañu xalay bi je melni njaga njay de dom mi ma ni juri dom ak ngagn mu bax liggeyalon nañ sen bay sen bay liggeyalon nañ sen bay bañu tek ñom ay avocat lañ ñoo nga xamanteni bi biñ dara desut nak ñu lumay ñu layal sen bay layal nañ sen bay ba akiti nañ sen ndey ci kër ñi ngi ci noflaay sonu tin
ñom yalla gi leen di teral teranga jojé yalla na sax ñi sant nak jigen ni lañuy muñ tay gor gor ko ko set mala sax yalla def na ko ci mous xedd soutre sa muy xedd soutre mous mu gor may and ak mom di xaw xaw yi guddi ak becc ndax mous mu gor mang ko top moy waral waxtu wo xamanteni ni mous jur doomi xepegu ni ci neeg bi dañ nan bokul ma mi mous jur na neeg bi bam fess fap len doomi tour ni jël doom yep tour ci atuna duñu gimi sax ñoom ñepay dé la ko waral moy dafa xet di won su jur mous mu gor mu diko wer xaj li ñuy wax kal dañ diko wax xaj fukki xaj yu gor da nañ top ben xaj yu jigen du ñew du baw ku wax da da nañ cël xaj bu ci wara am doom dañ ci am doom bo amé doom xaj ba bu xaj ba juré jur fukki doom fukki goné yu bop kër guñ juré kenn ku ñëne da na dik sacc ap kuti yobu ci seen kër lax ko ci wonako jurum bu la sa bay may nga jëndelé ko xaj bi mew jox ko ko mu naan bo xey dem tabale yapp di wuti ay xol ak bax gu guddi diko jox xaj bi muy lek lu waral lool ndayam dafa mu ñuul ngeen set ko ba tay ci mbam ak fa sunar go mbam goor mo gis boliga ak bop ba lepp ay legeet la wex yi ko mbam jigen ma di wex moy cham gi nga xamne gi mom la ko mbam ni goor gi tané won wex yu metti wex ci boli wex ci bop wex ci kaaba bi fu ne wex da na fa dal su do mom ci do ñu ri di ko ñent sa koy ngom tecc ci ko dik dot til fa su daru goor ci wudd bi dak ko mom door ko xet ci tan de ko demal ci seen ba fa lu waral lool nday ba ko liggey nday da mu ñu naru goor la tax ñu ko defal loola naru goor la tax ñu diko defal lool la tax ñu diko defal lool naru goor daf na ciel ba wu goor yu faj a jox mu am fukki weer ak ben bay dugg fukki weer ak ñaar doom jut ñu wudd wudd bo nga xamanteni bi doom adama ak niko yalla fonke man na fanante neegu fasowé mbam dem ri di ngoñ indil naru goor dem roti beñwari ndox ñu indil naru goor wëggu di lay wudd ba ba mu sepp lola la ko def moy ndayam dafa muñu kon jigen ni muñ len te kat layo bi jek sa yu dom yu magge at bes bu set nit sey ci keur jur fa dom dom je dana mel melokan bo nga xamanteni wi da nga gis ko yorub neew bu don sa sago tay ji nga jël sa dom je jey di dund wéccé ko neew bobé te buñ la laaje tek lay nga tek ko lutax sa dom jojé daf lay titel sa dom jojé daf la yiru sa dom jojé suba suqé nañ ci catastrophe melna melokan bo nga xamanteni gën bëgg ko ci kon jigéen ñi nañ gor gor ci borom kër yi jamono légui nak boko waxé ñu nan day wutu nobu waye kat bëss nga ci deewon lay bi jek sa yu dom yu am magge rek da ñu at mas dal li la amone ci lo xamné ni fa gonna ko mëna wax ak yow jazakumullahu ana khairat sa bay